alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàcc waayam ñu fas yéene ànd ak yéen ginnaaw bi ñu leen nuyoo ci waxtaan wu gàtt wu tënku lool jëm ci mbir yoo xam ne ñu ngi koy seetlu ci fan yi ndax ñi nga xam ne suñu borom dogal na ñu nekk ci réseaux sociaux yi ku ne xam na ni fan yi ñu ngi nemmeeku ay wax yoo xam ne ñu ngi dem di dëkk di jóge ci ay mbokk di ñëw ci ay mbokk muy lu ñu ñaawlu lool ñàkk koo rafetlu ndax wax ji nga xam ne moom la ñuy wax nag dañ koy adressé direct ci ñenn ñi nga xam ne ñu ngi wuyoo ay sufiyanke te nekk ci këru tariixa yi nekk ci yoonu mag mi lu yàggul dara gis nañ taxawaay bi nga xam ne mbokk yi amal nañ ko fi ci semaine yi ñu génn doon tontu mbokk moo xam ne dafa bind ab téere def ci loo xam ne dëppoo wut ak li nga xam ne moom la mbokk yi xam ci wax yooyu nga xam ne moom lañ jëmale ci seeni kilifa boobu nag dañoo gis mbokk yépp maase ànd taxaw di xeex di def ay waxtaan di tontu mbokk moom ak téereem boobu nga xam ne moom la bind ak di ko ñaawlu donte ne am na ñoo xam ne ay ma riirandoo lañ ci wax ji waaye am na ci ñoo xam ne wax nañ te waxee nañ xam-xam te li ñuy wax it xam-xam da koy nangu waaye mag ñooñu nga xam ne ñoom lañ doon défendre mag ñooñu nga xam ne ñoom lañ wax ni ñoom lañ tooñ ba tax ay kuréel ak ay ustaaz ay asatisa yi mag taxaw doon ci def ay rudul war nañ taxawaat tey xool ci li nga xam ne ak ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ñoo fi nekkal mag ñooñu wala seeni taalibe lañ wala seeni ndongo lañ nekk seen biir yoon yi li nga xam ne moom la ñuy waxante jëmale ko ci mag ñooñu mbokk yi ku seetlu réseaux sociaux yi fan yi te xam ne di nga xam ne wax yi ñaaw yi ëpp na trop te wax yi ñaaw yi bàyyeekoowul ci benn tey li ñu koy mën a waxee du bàyyeekul ci benn waxaabi wala ci benn salafi wala ci benn matrudi wala ci benn chii déedéet mutasawwifa yi seen bopp ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ñenn ci ñoom di waxante ay wax yi ñaaw yoo xam ne weñ wu ci dal dee dama yaakaar ni nag boo defee ab kuréel ne da ngay sàmm ndonal mag ñi wala da ngay aar mag ñi da ngay défendre mag ñi ngay xeex ci biti baax na lool waaye li ngay xeex ci biti war na feeñ ni nga koy xeexee ci biir ndax waxante lu ñaaw li ëpp na damay faral di wax ni gis nga ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir tarixa yi di waxante lu ñaaw wax yi de ñaaw na ñaaw koo xam ne mosoo dégg keneen koo xam ne bokk ci tarixa yi sax mu wax ko jëmale ko ci kilifa yi nekk ci tarixa yi dañ leen bëggoon a dégtal waxtaan yi ngeen déglu ko déggal ko seen bopp waaye tasaare lu bon taxu koo bëri njëriñ looloo tax ñu bàyyi ko mbokk yi boo waxee ñu ne la diine nangu na wute diine nangu na wute dëgg la waaye wute gi day tegu ci xam-xam waaye doo wute rek ngir sa bànneexu bakkan doo jël sab sëriñ def ko mbërëb làmb suñ borom subhanahu wa taala daf ñëw ci alquran wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhabu riihukum wasbiru inna allaha ma as-sabirin bu leen xëccoo su ko defee da ngeen di néew kàttan ana ñi booloo woon def benn say di dal ci kaw benn mbokk wala di dal ci kaw ay mbokk ne dañuy défendre seeni sëriñ ana ñi wax ne dañuy sàmm ndonal mag ñi nan la ñuy def ak ñii nga xam ne ñoo nekk ay taalibe mag ñi nekk seeni ndongo nekk seeni njaboot nekk seen biir kër yi di sàndante ay kàddu yi ñaaw dañ koy wax sarahatan mubasharatan di tudd ay turu kilifa léegi yow mën nga xeex ak ku nekk ci biti waaye mënoo xeex ak ki nekk ci biir loolu lan lay duru mbokk yi ni ñuy dundee fii nii tarika ci réew mi wax dëgg yàlla xeeblu na lool suufe na lool ndax ñi nga xam ne te li ci gën a metti mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay boroom xam-xam ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy jox ay kàddu ci tànt yi ñuy waxtaanee di wax mag ñi di leeral seeni mbir
ñenn ci ñoom ñoo nekkaat ci biir xeex boobu noonu di wax ay kàddu yu suufe te li ci gën a yéeme mooy ñi nga xam ne ñoo gën a mën a woote woo cër yi gën a kawe ci yàlla moo xam àgg ci yàlla moo xam xam yàlla cër yi gën a kawe ci yàlla ñooy wëlbatikuwaat di saagante di waxante ay wax yu ñaaw. jàpp naa ni lu fees biir dafa war a feeñ biti boo waxee ni yow da ngaa defar wala am nga cër ci yàlla sa bët bii du tege ci lu yàlla gërëmut sa nopp bii du dégg lu yàlla gërëmut sa làmmiñ bii war nga ci rus di wax lu yàlla gërëmut koo xam ne nee nga sa lépp yàlla la wax dëgg yàlla war nañu rus dégg ci yow ngay génne yenn kàddu yi te boo jógee yow yaay tànkal nit ñi te da ngaa àgg da nga am ay cër da nga am ay maqaama yu kawe ndax lii mooy say maqaama ndax lii mooy say cër léeg-léeg nga dégg ku naan la wax ji maandu ci yow ci tarika sàngam nga bokk waa tarika sàngam li may wax nii tarika yëpp la concerne gis nga sama baatu sama yoon nekku ci bëri na daay gu lakk bëri na fitna yoo xam ne tey tàkk nañ baatu sama yoon nekku ci moo ko taal te da ngay tiit ragal ci suñu borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di saagante lan moo tax ngay ragal di tiit Imam Malik waxoon na almira wal jidaal yazhabu bi nuuril ilmi min qalbil abd nee na lii di werante ak ngistal dàgg sant day yóbbu leeru xam-xam ci dënnub jaam bi nga xam ne amee woon na xam-xam te waxtaani lu ci ëpp nii dañuy wane ni dañoo mën a défendre seeni kilifa ba tax ñuy wax lu ëpp ñii di wane ni dañoo am xam-xam ba tax ñuy wax lu ëpp fal ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajurruhu ila rada xam-xam bu la mënta may njub bu la mënta bàddil xeetu njub yoo xam ne day tax nga jaamoo ko suñu borom xam nga ni xam-xam boobu ci beewte rek la lay yóbbu mbokk yi léegi naka la ñuy waxee dañuy défendre ay mag ñun bu keneen laalee mag bi ñu ne dañ koy défendre ba noppi bu ñuy défendre mag ñi ci ñooñu ba noppi ñun ñu wëlbati ko di saagawante suñu biir ndax loolu xel nangu na ko dama ne bu ñu waxantewul dëgg rek waxante ay caaxaan lii xew ci réseaux sociaux yi te ñu koy seetaan di ko bayal di bàyyi muy jàll ñaaw na ba fu ñaaw yem te bu doon ay xale yu ndaw yoo xamul dara ñoo koy wax ñu ne ñii dañoo yëgut lu xew wala dañoo xamul dara waaye ay kilifa yoo xam ne dañ leen di fekk ci ay barab yoo xam ne dañ leen di warmaal lool di leen xoolee bëtu borom xam-xam ñoom ngay dégg ñuy wax yu suufe yi ndax lii la ñu doon ne ci mag ñi ndax nii la ñuy xeexalee mag ñi moo tax léeg-léeg boo waxee sañu naan la dangaa yor pas-pas bu waxaa bi wala nangam nga wala sàngam nga wala waxaa bi ngay défendre déedéet gis nga dëgg alalu yàlla la te gémmiñ boo ko dëgg rek wax leneen te yàlla nañ ci yàlla musal mag ñi yareewuñ ñu nii mag ñi du lii lañ def ci ñun buñ demee nag ba ñun fi mu ne nii li fi nekk ci ay mawduwaat yi ñu war a waxtaanee ci wàllu njëriñ ci wàllu xam-xam yépp teg nañ ko fële ci lan lañ nekk ci xasante ak saagante war nañ xoolaat suñu bopp nee naa leen boroom xam-xam yi li ñuy wute boroom xam-xam yi tax ñu naan boroom xam-xam doo dem ci seen téere yi mukk moo xam mazahib yi la moo xam tariqa yi la doo dem ci seen téere yi mukk ba fekk ci ay saagante wala ay xasante ay xiwaar ak ay niqaas ak ay masaayil yoo xam ne wuti nañ ci waaye lépp dañ koy teg ci wàllu xam-xam waaye ñun suñu wute yii jéggi na xam-xam benn kilifa bu mag da doon wax ni seen wute gi na yem ci seen làmmiñ yi waaye bu mu àgg ci seen xol yi waaye am na ci kàddu yoo xam ne boo ko déggee dalay leer ni kii bu jekk woon ki muy waxal tey su ko mënee faagagal mu faagagal ko te lu ñàkk fayda moo koy waral kullu hizbin bima ladayhim farihun kuréel gu ne ñi ñu àndal ñoom la ñuy bége waaye ndax yow nii ngay bége ci ñi nga àndal ndax yow nii ngay yëkkatee sa kilifa jàpp naa ni ku waye di ba suufe ba tuuti bu saagaa sa kilifa yow war nga ko mën a tontu ci xam-xam tontu ko tontu win woo xam ne yow doo ko delloo saaga boobu ndax xam nga ni moom moo mel noonu waaye kilifaam melut noonu waaye lii ñu dégg de tiital nañu lool te bett nañu lool ndax ci jëmm yañ ko déggee musuñu xalaat ni ñoom xalaat nañu wax yi mel nii pour ñun rawaawi yu ne ñi nga xam ne xamuñu dara rek ñoom ñoo yeeyoo wax yi mel nii léegi ana défendre bi ana barki démb boo njaay sorti yi ñu doon def ku nekk di génn di xaxarante
léegi ñi ngeen doon waxal am nañ tam seen kaw. fan yee lu yàggul dara damaa dégg benn kilifa mu ne am na audio yi ñuy monté fan yi di ko tasaare ñaar ñu bokkul ci tarixa, kenn ki nekk ci tarixa sàngam kenn ki nekk ci tarixa sàngam ñoo ciy saagante. loolu yàgg na, nañu moytu, dafa am ñu koy def pour yee fitna. ma ne lii ñuy dégg tey de nekkul loo xam ne lu yàgg la, ay audio la ak ay waxtaan ak ay vidéo yoo xam ne donte ni coow li ko sooke ak ki ko sooke yàgg na lool ba mu ko waxee, waaye léegi de moom li ñuy dégg nii lu bees tàkk la. te it nag ci ay kilifa lañ koy déggee. dañuy faral di wax ni naar bu ndaw bi lu mu wax rek, lu mu wax ci penc mi ci xaymab naar bu mag bi la ko déggee. waaye léegi duñ ne naar bu ndaw bi lu mu wax, dañuy naan naar bu mag bi ci boppam moo wax, moo nettali boppam. kon ana zuhdu bi, ana tawaadu, ana sabru bi nga xam ne moom la tasawuf, ñooñu tasawuf moom lañ doon xëccoo démb. ba nga xam ne wa iza xaatabahumul jaahiluun qaalu salaama. ñooñu ana dundin bi nga xam ne moom lañ doon dund, ñun lan lañ roy ci ñoom. ayna nahnu min haula, lan lañ royee ci ñoom lu dul wax ju bëri. yaakaar ne ngandal ab mbaxana wala ngandal kurus wala ngandal dara loolu mooy roy sëriñ bi. nekk fi di nettali ay nettali yoo xam ne yaag nettali yi keroog ba nga ci jógee nga ci pare. loolu du tasawuf. buñ la waxee dundoo tasawuf wala li ngay nekk nekkul tasawuf nga mer, bu ñu tuddee sa sëriñ nga funki, tey nga wëlbatiku di wax yi suufee yi ne nii ngay défendre sa sëriñ. loolu ñaaw na. Sénégal nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci tariqa yi genn wàll bi dañoo nekk ci mbir moo xam ne xamuñu ko. tasawuf dañ koy dégg rek di ci sonal nit ñi wej mais dëgg tasawuf xamuñu ko. sufiyanke war na tal leneen lu dul nekk ci réseaux sociaux di xasante. sufiyanke buñ ko tooñee sax war na tontinu xam-xam. waaye sufiyanke boo xam ne nee nga dangaa àgg ci pays yi mag yi, nee nga dangaa am cër yi mag yi, te yow ak sa mbaxane bu rëy wala sa kurus bu rëy wala sa kaala bu rëy wala sa dara bu rëy yaay woote cër yi mag yooyu, yaay wëlbatikuwaat toogaat di wax yoo xam ne ki nga xam ne waxuma la sax sufiyanke waaye nekkul sax ab jullit rus na kaa génnee ci làmmiñam. boo jógee ngay woo di ñi ci ay maqaam ak ay ci cër ne kaay leen maa leen di yóbbu ci yàlla, maa leen di xamal yàlla, kaay leen maa àgg ci nangam maa àgg ci sàngam, ñun ñoo defaru ku nekkul ci luñ nekk defaru woo. te yow lañ dégg ngay wax lii. ma ne bu dee loolu mooy xam-xam boobu mooy xam-xam bu mag bi, mooy xam-xam mooy cër yi mag yi, mooy maqaam ak daraja yi rëy yi, maazallah ci xam-xam boobu. ndax nee naa leen lu fees biir dafa war a feeñ biti. bu dee sa xam-xam lii la def ci yow, buñ laale sa sëriñ nii ngay tontoo, yàlla nañ yàlla musal ci sa xam-xam boobu, bàyyi ñu ci luñ nekk ñun. moo tax li sëñ bi waxoon day bëgg a feeñ. in lam tulaaqi muslihan fal tak fi bima bihi nastaxiyaaru salaf. foofu lañ toll fi mu ne nii. gis nga ñii di woote woo cër yeeg maqaama yépp abiyaas la rek, waaye buñ ko futtee rek nga gis lu yéeme. moo tax mbokk yi nañ dellu ci li ñu yonent bi bàyyi woon, nañ dellu ci li nga xam ne moom lañ yonent bi dénkoon. yonent bi waxoon nañu uusikum bi taqwallah wa sam wa taa wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyun wa man ya'is minkum fa sayara ixtilaafan kasiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaai arrachidin almahdiyin addu alayha bin nawajiz wa iyaakum wa muhdasaatu al umuur fa inna kulla bid'atin dalaala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo dénkoon ragal yàlla, dénkoon ñu nañuy dégg tey topp, donte ni jàmm bu gën a xeebu sax moo ñu jiite. waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni ku dund ci yéen dina gis wute bu mag, wute bu bir, wute bu fës. waaye nee na boo leen tollee ci jamono jooju maa ngi leen di dénk na ngeen yem ci sama sunna ak sama sunna xulafaa ur rashidin almahdiyin yi nga xam ne ñoom laa fi bàyyi. muy sunna si yonent bi, téere yàlla, sunna si yonent bi, dégginu salafu saalix. mbokk yi ku yem ci loolu doo tal xuloo wala ngay tal xeex. mbokk yi sunna si yonent bi amul wax lu ñaaw. mbokk yi sunna si yonent bi amul bu ñu soo tooñee sa kilifa dangaa war a génn saaga. Seydina Abu Bakar de keroog ba ko waa ji doon xas di ko ŋàññi di wax lu nekk ci kanamu yonent bi,
Seydina Abubakar tontuwul waaye keroog ba mu tontoo rek Yonent bi dafa jóg dem mu ne ko lan moo tax mu ne ko diirut li nga noppi malaaka bi lay tontul waaye keroog ba nga jëlee responsabilité da ngay tontul sa bopp boobu la malaaka bi dem ci laa dem na lii mooy xam-xam waaye yii ñu sos fii ci ginnaaw gi yii buñ ko waxee nag ñu ne yaa ngi dal ci kaw mbokk yi fekk demeewut noonu waaye mbokk yi dañoo war di waxante dëgg kàddu yi ñuy dégg ci réseaux sociaux yi daan dégg ay ndaw di ko wax léegi ñu dem ba dégg mag ñi nga xam ne ñoom ñooy woote woo ay borom xam-xam ñoom ñooy woote woo ay borom cër ak ay borom maqaama ñu koy balal ci seen gémmiñ ñaaw na ba fu ñaaw yam ku ci noppi nag te bu ëllëgee keneen ku bokk ci tarika yi bu waxee nga bëgg koo lekk bëgg a dal ci kawam ah mbokk yi li ñu waxoon lu waa ji waxoon da lay bëgg a dal saakitu anil haq shaytaanul axraj yàlla nañu yàlla musal ci loolu lii ñaaw na ba fu ñaaw yam nekkul ci mag ñi lañ ko royee bida bu bon la bu ñu sos boo xam ne ñun ñoo ko créé suñu biir ñaaw ni mag ñi de li ñuy wute musoo dégg Cheikh Ahmad Bamba wala Cheikhu Tidiane wala maam Maodo wala maam Abdoulaye Niass bind na xasida xas ci diw déedéet dañ doon tàggante rek foofu lañ ñu woo loolu lañu war a doon ne ci ñoom waaye du wax yi ñaaw yi moo tax ku ci mën a waslu ak nga waslu ci ak ku ci noppi nag di xaar keneen ku bokk ci tarika yi bu waxee nga dal ci kawam yëgal ni amee nga ci naa fekk ñu ngi jégalu ci kàddu gi dis na lool waaye suñu xol yee fees dañoo amee nakar ndax li ñuy gis ci mbokk yi lii lañ amoon luñ ci bëggoon wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu